géy njoora géy ñaaye yow téere borom bi nga def am xëy ku lay fëkkatal daa repp mbaate mu dof géy njoora géy ñaaye yow téere borom bi nga def am xëy ku lay fakkatal daa repp mbaate mu dof yen benn yenoon mbër ya woon teeñ baa ngi yaani ko cas kuy tee nga dëngañ di woy am mbaam la des na ko sëf ku doomi Bàmba di yee mbindam ba koy terali sak suufe faat na asal mos leen ko xam li mu saf kenn mënta lim ñi nga def sëñ daara tey ak i kaang suñ taal ya doon bëgg a giim ca njaañ ñi yaay ki ko ëf doo bërgalub donga yow doo bot di mag wala ndaw ngay ràggaloo ruuraloo reggal nga yëkka ki tef xeet yépp am nga ca kaang lawbee ki géere ci yam ab ngay do mënti la tee ngay xëy di bay wile lef tërub xolak xel mu nëpp gis-gis bu gàtt bi ngeen koy xoole tey dafa doy def ngeen lu yées li mu def kuy jéng bàyyi tëj ci kaaf tey maas courant wa ko dóor looy bañ ko jéng ko daw ngeen mel ni mbóot yu ñu nef jéngub noteel bi ñu leen ràngal ci ngeen war a wax te bàyyi daara mu toog xam ngeen ñi ngeen war a ñaf jaay suuf si jaay pétrole jaay nit ñi sànni sa ngor jaayal ba jaay li nga wuuf mais bàyyi ñoog sunu yëf kuy bay mu jénge joxal sëñ daara bii la mu moom ngaang leen mu wadd te ngeen jóg jëf li ngeen war a jëf du seen morom te du seen nopp nawle yéen a ko tey wallee ni nàkkata muñ seen ñay wanee na ko tëf mission la yor matagul daaraam ji dees na ko taax Seex Murtada wa ko sas ñeexum cofeel la ko sif daam jaane bàyyi Karim Xaadim nga yey ki ko yar ak mbër yu kenn di lim tee ngeen a jéem li mu jëf bur yàlla na tër kuy noonu daara ci suuf labal ko ci fitna ak këram ya di jaf feexal sëriñ daara bi ndax ak jotam bariwul am ngay do mënti la tee muy xëy di bay wela lëf ab ngay do mënti la tee ngay xëy di bay wela lëf bu ñu mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo liggéey ci Alxuraan itam ñu maanu ca te xam ne xëy na ñii dañ leen a sédd lii ñii ñoom ñu tëdd leen leer te nekk seenu liggéey waaye buñ jëm mukk ci Alxuraan ndax mënuñ ci dara